السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ناتين ديغلو سانغبي نيو اند جانغ فاتحة فلاخي اك ناس صلاة الفاتحة تتم تمبالي كو جوتاي ان شاء الله. ñi déllu di nuyu ñëpp di ziar ñëpp té di leen ndokkel ci wër wu tedd bi di leen ndokkel ci programme bi ñu nekk di déroulé waye di jital ci nuyu bi sank bi Seyid Cheikh Ahmed Tidiane diko ziaré diko balox té diko massawu choono di jëlit suñu nuyu diko tek ci loxom pour mu yobante wala yobante ko goor gi Seyid Mohamed bin Mustafa diko ñaanal yalla katanal ko te yokku tax yokku katanam yokku taxawayam te guddal fanam inshallah naka nonu di nuyu sang yu bax yi mu andal yeb mam babakar ab cheikh sar ak sang yu goriñ andal yeb naka nonu di nuyu sang yu jigen yi ni ci jital soxna fatima soxna haja ak sang yu jigen ñu andal yeb di nuyu yaayu daara yi ak baayu daara yi ak kilifa yi fi tew yeb di nuyu itam ñi nga xamne ñu ngi suivre à travers les plateformes éveil ci réseaux sociaux xamna bu délo ci programme tay bi ni ñu ko miné diko doxalé depuis le début ñu ngi ci suñu 3e semaine wa pôle spirituel nekkon ci dimension spirituelle bu entité humaine lundi bi ñu tijé ko ak thème bi ñu défon ci la spiritualité notion et repère mercredi bi itam ñu jëlone la spiritualité entre école et expérience tay nek vendredi nek dernier jour ci programme Colisée bi ñu war ci aborder itam thème bi ñu dipé l'intimité avec Dieu entre chaos et clarté xeyna it comme niñ ko miné ci format yi ñi doxal ci vendredi question réponse lay doon ndax ñaakul internet ñu doon suivre à travers les plateformes am ay questions yo xamné xeyna téwuñu fi pour mën ko poser donc questions yoy lañuy recenser questions yi nga xamné mbokk yi bëggon nañu ko poser té amuñ occasion bi ñu recenser ko bu ko défé ñu ñëw djébal ko sang bi mu indi ñu ci ay réponse donc xeyna bu délo ci programme tay non lay déroulé dañuy bayyi suñu mbokk Mohamed Ndiaye mu continuer ci cadre programme bobu nonu ñu tuddu sang ñu ngi nuyu wa Colisée bi yépp jital ci nuyo bi sunu serigne sunu wasila sunu formateur l'ingénieur moral Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum di tek ci nuyo yi sang yu goor ak sang yu jigen yi mu andal xamna diko ndokel ci suture bi ñuy wax moy kérok bañuy def sunu rencontre pour jëmmal lu melni amna mbokk bu ñaan daal ne yalla na yalla def sutura nga indiquer ko ne ko sutura yalla bobu mu gi ni mu melni tay li xew mën nañ ko duggal ci bir sutura bobu non di ñaan suñu borom mu barkel ko ñun ñep ñu bokk ko mu melni ci depuis le début niko suñu mbokk daaw da waxe ñun nek à la recherche de cette évidence comme nang ko defé ci discours d'ouverture évidence bobu nak top nañ ko ba mu yobbu ñu ci ben frontière bo xamni fi dañu fay gis souffle le premier fi ñu fay gis souffle divin muy sen première question nak di dugg ci walu bobu non lan moy souffle premier lan moy souffle divin biñuy recenser question yi itam honnêteté intellectuelle daf ñuy pousser ñu xamni thème tay bi comme niko sunu mbokk daaw da waxé entre chaos et clarté mom moko proposer kon xeyna mom mokoy développer mu melni question yi ñu recenser fi itam internet yi comme nim ko waxe ak ñi nga xamne ñom ñofi nek ñom ñoñu yonne question yi mu melni kon itam question ci mom la jëm mu melni première question bi ci loolu lay déllu ta moy souffle premier ak souffle divin lan moy sen différence xaw sa
waye wéru ko leppel barkel ko yalla soj bi barkel ak ñu ngi nuyu ñep di ziar ñep di balo ak ñep di marsaw ñep ah question bi de question bu am solo waye yaaka na indi won nañ ko sax souffle premier moy origine lepp lepp luy jeriñ lepp luy bax lepp luy dox lepp luy fonctionner tout court ci souffle premier bobu lay joge mo xam big bang la atome yi yeb ci lool lañuy delu sen fonctionnement yoy yeb da xam nga buñu né énergie waxuma sax ci cadre benen mais ci cadre physique rek mais faut mo origine buñu né origine bi big bang la origine bi big bang bi lan la ma kay topé rek bo démé ba ci point final bi souffle premier bi nga fay fék ndax fonctionnement yoy yeb moy tiabi ci bo dougalé sa tiabi ci sa total souffle premier bi lolay symboliser mais buñu garder même analogie bobu kon souffle divin nokay dégué té moy bo talé auto bi ba paré li tax fumé d'échappement di am c'est parce que mélange air ak essence jot na am ba moteur bi tal ko meuna fonctionner motax fumé d'échappement bi di am gis nga loloy souffle divin bi loloy garantir que ni souffle premier bi jeriñ gi mo won am nako mom moy garantir ni lim wara jeriñ bindef ki amna loloy souffle divin fofu la respiration djugé gis nga nit bo set lol leppam ay hommage la ba ci loxo lutax juromi baram pourtant tout dinañ ko bi passé ci 5 façon énergie ya dañ wax lèr wax lëndëm wax néya yene ñaari ci def yi ay dérivé wu lèr la yi ay dérivé wu lëndëm la way ni ngeen ko indé lolo ci am solo té moy bul ko xor rek ci nit ñe ko jangalé kon mën nga joom ndax yo bo ci gis outil la bo ci mën ci gis outil la ce qui fait que nit ki moy def lu jaar yo wala nit ki moy def lu deug way énergie en tant que tel ñu mamuñu ben influence ci bobu domaine nit ki moy mel ni mu mel utiliser énergie yoy ci nim ko nexé c'est aussi simple que ça dugu nañ sax ci maniement des énergies dinañ ci ñëwaat ci façon bu gëna yaatu inshallah waye amna bokku mu poser question mais ala subi rabbukum biñ koy wax ba ruh da di tontu ne bala ruh yi tontu mu ne fofu ndax ruh da fay dañuy ray wane ni dafa mëna am cadre pour mëna wax wala dafa mën di dégg ak yu ni mel manam réponse bi mu joxé comment ça s'est opéré ruh du tontu ndax mo mën question ruh du tontu ndax mo mën question bi ruh ci yalla lu jëg soxla wol wax ndax leppam jox naka yalla bu yaag té sax daf ko mësta mom ba kay joxé wat de mo tontu okay gis nga fofu la yalla don na téyité mais yité ci ban anam da xam nga alastu bi rabbikum dañuy joom ci niñ koy firé alastu bi rabbikum boko bëggé dékk dang koy firé ba xam nangul ngeen sen bop ki gën ci yeen lim leen teureul non rek nga koy déggee waa yitte bi fan la nekk ndax ñu wax ko boo ko xoolee ci logique tey à tête reposée mën na yomb waa ci circonstance yooyu ndax sa bopp xaju fa tàppale xaju fa kon foofu
yitté volonté fofu la tambalé ñi nga xamné ñom tel nañ def sen choix téla nangul liñu wara nang waye man fofu sew sew bi ma gis lén la ñi nga xamné wax nañ bala té sen baat jugul kende gulé et pourtant mo ngi dëgg ci ñom ak ñi wax bala té yalla xamné ni boba spectacle ba len daal né nan lañ leen di partager ndax fofu amna ko xamné yalla laaj ko mu tontu haramal nako bopam ndax borom mom lu ko tek mu jël kon na mu wara tontu sax musiba la ci mom kon señ tanga amna ko xamne gis na ñepp ni bala a fo mo wax ndax wuur ko ba xam luy jëriñ la mu luy gañ té lolu bo xolé ci phénomène psychologique bo xolé psychologie de groupe ci nga koy comprendre nit bu nekké ci groupe ci foule du xalaat da fay réagir bu gisé ñeñu def rek mu def c'est l'action d'abord la pensée ensuite mo sax dañuy def liñu def ba paré ah naka def nañ ñombé wala ah naka liñ def jaadul way jaal na ba paré way li ma jaaxal fofu parce que boudé ci sunu système boy joxé réponse bi dépend ci environnement ak ban aisance nga am par rapport environnement mais fofu naka lañ comprendre enjeu ba mu déterminer sen réponse pour ça jangal na len ko yalla ko jiddu xam moko ruh ya fa nek luñu bes xam na yalla kon na fofu problème conversation la ay fi filtre yi dafa bari motax bu kaddu jibé ba la réponse di am lu bari mo na fay jaar motax xeyna connexion bi du dag waye est ce que nit ki yalla buy wax ak mom ci na mu toll ba ci na mu bëgg toll ci na mu toll bo yalla li wax ak mom est ce que mom bobu dégg na bé mo na tontu momé loolu jara baye xam dafa am impact après sen évolution wala oui et non dina am impact dans le sens où ku si nek yalla xamna fan la jëm ak yow ba bari té kon par rapport ak réponse ba nga jox té xol par rapport ak mom lim la yéne way nak lum la yéne foko won ko yitté boko woné yitté bu doy mu mën la matal yéne boko won la ah mu xam li wax yi ci wax la yam mais du ci am impact dans le sens où yalla no gëna dem kon scénario yeek yeep mom ci paré ya gëna xam ko ci nek fa nga jëm way ci respect da xam nga yalla du wéddi bopam du jox mindeef gi volonté ba paré diko tégaat ba volonté mom ensuite non rek la ton ñoom ñi doon tontu itam dañoo nuru ñoom ñëpp ay propriété wala am na ay différence y a de très grandes différences ndax xam nga balaa gi la ñuy tudd waaye fan la balaa gi jógee fan la balaa gi jógee c'est à dire que importance balaa gi nañ d'accord ci lenn intention gu balaa gi moo ci am sens mais provenance balaa gi moo lay wan affinité wu ku si nekk fan la féete ci personne xam nga moom lañ posé bi passé ci diggante soxna Aïcha ak soxna Fatima te yàlla di yàlla def na sax boobu biñ koy posé waat fii maag Pape Cheikh Sall mi dañ doon rek waaye yàlla xam ne ay weer ci ginnaaw lañ doon gis discuter ci lu mel noonu mais gis nga problème mu affinité la mais boo nee affinité il faut nga comprendre bu ci nekk ban impact lay am ndax gis nga boo nee soxna Aïcha li tax sommeil amoo riñ ko di
dérangé. C'est parce que affinité mentale là. Pour me donner un exemple, il faut am ben histoire bo len wara comprendre. Da fa amone ben athlète américain. Yalla defalon ko ci jamono bokkon ci ñi gëna na gawa daw. Am nak ben jour gannaaw ben course. Am journaliste yu ñew diko poser question par rapport à entraînement ak yu mel non. Ko si yaga am ko poser question ne ko wa yow est-ce que sax yow gëm nga Yalla? Mu ne ko baña gëm. Mu ne ko avant, mu ne ko waaw. Mu ne ko man mag mom suñu communication du dak. Mu ne ko sanxer ko ci mujj ci digg course gi. Mu ne ko ah loolu mu demé non. Mu ne ko sama borom bala ma gëm ni bëgg na ci man. Ma jël lim ma jox te jox ko keneen. Ma fexé ba raw ci ñepp. Mu ne ko kon nak ay tank yu bax la ma jox. Ba mën ci raw ñëpp naa fexe ba daw ba kenn duma dab feg maa ngi def loolu maa ngi yëg ni bég na ci man kon na nga comprendre bi moom ci niveau boobu la yàlla di wax ak moom gis na ki nga xam ni tey jii moom affinitéem affinité mental la mais fekk xelam nekkul di fonctionner di togg ay xalaat di génne ay idée mais ruuxam sax du mën a dund ba mën a transmettre information bi mu war a transmettre parce que mom ci wopam booba jariñ gi mu wara am ci affinité bobu lay jaar kon nak il faut xel mi di mëna fonctionner té comme xel dafa soxlo repos waye li ma fi wax bi passé mo ci am repos état d'esprit la waye dé fek nga entraîner ko ci sa bop ci même lancer bi soxna Fatima mom affinité spirituelle la manam ruham mo gëna développer ci dess kon nak bu féké da fay am jëri ci roh gi lay doon waye comme roh mo soxlawul repos da ngay jël le minimum rek le minimum bi nga xamné mom la yaram soxla xel soxla ko yam fa ndax li ci dess yeb buy jëri ci roh gi lay jaar kon nak mom soxlawul yenn repos yi gis nga façon bobu la affinité bu nek ak fang koy jaaré affinité bu nek ak information mom lay jox mais ça ne veut pas dire que nak fek am nga ben affinité ici dess mënu ñu développer yitté la rek bo defé yitté gi am résultat gi boko def nak ah nga tok té xaar nan la ko nit ki di découvrir ci bopop trois dimensions yi ko composé mo xam ci dimension yoyu bi la gëna amal affinité nan la koy def xam mais xam nga bu ko bëggé tambalé rek directement ci dimension bi ci bopam da fay jafé il faut mu xol ci domaine de vie ko wër ban la gëna dépôt lan moko gëna niou ban la gëna nekk à l'aise aisance go mo kay jox premier indice moy li ñu doon wax bi passé ci repère il faut nga am repère mëna trianguler sa position bon position approximative gannaaw lool nak lo gëna xootal sa réflexion sa étude ak sa exploration ci la loolu notion di jàppale nga xam sa position exacte position exacte boobu moo lay permettre nag léegi sa progression ci sa chemin mën la jàppale c'est ça mais il faut que nit ki tàmbaleeg li nga xam ni bu ko defee yëg na ni am na luy yeewu ci moom am na mais du sax baatu yeewu mais am na luy dund daal ci moom c'est ça mais nag benn bi sax expérience pratique la te mooy ci dimension yooyu am na lu ñu seetlu te mooy daje yi ñuy am ak échange yi ñuy am léeg-léeg di nga seetlu mu mel ni sa xel daje ba dana jeex mais mu mel ni jeexul pour sa xel parce que réflexion yi dafay continuer est ce que loolu cela veut dire que affinité bu nekk ci nit ki la wala c'est juste que expérience bi mu jógee xam nga ñoo ngi koy waxtaan fii ci dimension yi jiitu nit li mu gën a mën a réagir mooy stimulus te loolu c'est vrai pour toutes les dimensions comme nag xel gi daje nag stimulus bu bees il faut que mu exploiter il faut que mu étudier il faut que mu miin ko xamante moom maitriser ko pour mën ci génne lim ci war a génne yëpp parce que lu mu xamul la gis nga ci même principe boobu boo duggee ci cadre physique dafay ñëwaat gis nga ki nga xam ne moom miinul entraînement bu ñëwee ñëw rek commencé day jafe day diis ci moom day metti ci moom parce que xamul loolu yaramam xamul loolu miinu ko bu ko defee defaat ko
mu commencé yom parce que stimulus bi xass nako ba enregistré xam nako ni denté nak mom kon nak il faut nga jox ak dose bu gëna fort fek défo lol bon dégënd di yomb rek ba kër ak mu lay commencé gañ ndax lu yomb ak lu baax bokul c'est très important.